toog nag ak sëriñ Abdoulahad Boussa moom sëriñ Thierno mi nga xamante ne bi moo doon wax ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma ak ni ñu ko bëgg a organisé dama koy bàyyi rek mu gën ñoo leeralaat kàddu yi nga xam ne sëriñ Mountakha yëkkati na ko ak décision bi nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu wax di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ñëpp ni nga ko waxee tey ji sëriñ bi wowoon nañu ak yeneen kilifa yi ñu ko seqal ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo sës ci moom Cheikh Amadou Bassir Cheikh Amadou Badi en tant que daayira Moukhaddamatoul Khidma nga xam ne sëriñ bi da ko dénk wax ji ci jumaa ji ak armeel yi ak penc ginnaaw bi sëriñ bi ñu wooyee ndigal li mu joxe moo di ne ñàkk julli moom duñ ko def danañ julli ajjuma waaye nag matuwaay yi nga xam ne ñun moom lañ jëloon jumtuwaay yi ñu teg ci bunt yi odu sawal beeg sel de mais yeeg yooyu yëpp ñu gën ko yokk waaye suñu noppee nag ndigal li mu ci dolli mooy nañu bàyyee jumaa ji ñi ciy liggéey rek maanaam ngir nit ñi buñ ñëw dajaloo si maanaam ngir mu doon lim bu néew boo xam ne mbooloo mi duñ fi daje waaye julli yi dana am julli yi nag julli juróom yëpp la ñuy wéyal di ko def julli ajuma yi dañ koy war a wéyal di def jumaa ji day ubbi barab yi day ubbi waaye noonu lañ koy doxale li mu joxe ndigal daal mooy nañ ko bàyyee ñu fay liggéey ñuy joxe julli loolu nag bu fekkee ne daayira bi jot na ci ndigal mooy li ñu fas yéene mooy ni mu ko daa defee ci ndigal yi ñu jot yëpp parce que yéene doxale ni ko sëriñ bi bëggee kon li ci am solo mooy mbokki taalibe yi li ma ko doon waxee léegi li nga xam ne mooy nawul yoon wi mooy ak li leen ñëpp nawe mooy buñ déggee ndigal bi jëfandikoo ko comme si déggoon nañ ndigal ci màggalu Kazu Rajab ñu jëfandikoo ko rafet naa njortu ci ne ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko mbokki taalibe yëpp danañ ko jëfandikoo